Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ñu ngi toog nit ñi ñu ngi journaliste yi di leen nuyu bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu waa àdduna bu mën a moom ñu lañ mel moom su ma ñëw këram dama ko tàgg waaw ma gisee ak ñëw këram moom toog ma tàgg xam na man tam dañu laa ko woo rek mu ñëw borom bitig bii mënu ma wax si moom donc Abdou Lahad Ndiaye di njëkk a jox avance bu may fay 100 000 jox ma avance 45 000 moom sama papa yow sama yaay xaalis bi jeex moom moo takkoon ndiggam takk ay dàllam moom Mama Diop Gay Sall Jaara Mbeng xam nga ak Soda Ndiaye dugg si kër yi di laaj 100 francs 200 fukk ak juróom ñii la ñoo jëmmal ñaawu ndaw ñii tey ñoo fondement sama làmb man bu ma woon sax génn di waxaat si ay émission yi sa war naa ne si leneen mais loo gisee àdduna rek koo xam ne lay def ci mën na ko ni ko takkoon ndigam dugg si mairie yi di indi ay 100 ay 1000 francs ay 10 000 kaay ba ñu mayee 5 000 sax da nga yaakaar ne 1 million nga ñu may nekk si terrain bi ba tey xam ne yéen xale ñëwaat ci suuf jël affaire bi si moom mu dem am jëkkër di sëy sëy nekk sama rakk nekk sama lépp mi moom Mama Diop Gay Sall Soda Jaara Mbeng xam nga Aram xam nga Ramatulaay xam nga Ndey Maguette sama ay nit lañ quoi sama rakk la sama lépp la waaw macha li mu initié lu am solo la yaakaar naa c'est pas évident yombul tey jigéen toll si fu mu toll di sëy créer li ñu mel war a créer tamit ay emploi yooyu yaakaar naa réew mi loolu la ñu soxla ban message nga koy lancé rawatina ñi nga xamante ne ay jigéen nañu bëgg def li ñu mel lan nga leen di wax yan conseil nga leen di jox pour que ñu mën a waaw di ko wax mu góorgóorlu rek pare gën a jàppaat jëkkëram di nuyu itam jëkkëram Xaadim di ko nuyu bu baax parce que tam moo ko jàppalee moo ko ëppalee ba mu demee nii xam nga di ko wax mu gën a góorgóorlu bañ a déglu bañ a def dara xam ni dafa war a góorgóorlu bu baax a baax yaa ngi dégg comme lu Bou Siteu wax rek tey nit ñi doon dem ay nit ñi tey dañ doon dem ay sens télé bu mag xam nga ñu di dem ay Dakar fépp kay xam nga affaire baa ngi fii quoi yaa ngi dégg affaire bi tey ni ngi fii xam nga mun nañ courage bi marché bi bees bi giaaw yëpp lañu woo mi ngi nii xuja kii moo dugg si biir kër yi laaj ay 100 francs laaj ay 200 ndax ñaabu ndaw laaj ay 1000 francs su may bëri day feebar fekk sama lamb jeexul du am jàmm nekk sama nit di fowandoo màggandoo defandoo lépp mën na ba yàlla may ko jëkkër bu nekk nit ku baax xam nga di si woo ñëpp ñi nga xamante ni sama ay nit lañ samay am di dem sama ay fans lañ waaye leen ciy woo bu baax a baax képp ku ma bëgg nga dugg leen bitig bi di si woo àdduna di si woo ñëpp ba pare nag di kontaan si yéen quoi gis naa déplacement bi gis naa lépp waaw gis naa ñoo bokk li ñu mën a seetlu mais taxawaay Lirou Diane si bile bis parce que Lirou moom comme ma wax keroog Balla Gaye rek moom daal c'est un fédérateur moom ki nga xamante ni ku xewle ak loo mën a xewle mu bàyyi léppam ñëw tey naa la nettali benn histoire si Lirou bu musul wax si àdduna muy lan kii moo tax nekkuma bànn kii moo tax ma bàyyi tur moo tax ma bàyyi gees borom ñu waa film yi waaw
moo tax ma bàyyi tux moo tax ma bàyyi gees. ndeysaan. dama doon gis may daw lu bëri bu dem ba sama yaay mi ngi nii boo bàyyi ma fenn dafa sa doom ji boo toog dugal si moom sax xam nga ëllëg nii ak nii ak nii teg si tànkam di xeex ak man di jàppante ak man si mbedd bi tere ma lu bëri dama jël yoon boobu teg ko nële fukki si làmb mu nekk monument waaw di nuyu itam magam di nuyu itam nekkam Maguette Seck waaw Maguette Seck di nuyu bu baax waaw doom day liiru ñun ñaar ay mag rek leen kenn mënu dem bàyyi ma ñoo far àdduna réeroo mënu ñàkk ñoo ànd si lépp ñu ñëpp benn lañ àdduna ku wéet xam sa bopp ku wéer rek xam sa bopp ni ku nekk fi nga nekk sa bopp rek xool li nga am ak sa def mu toll na dal foofu sa bopp fii jàmbaar amu fi suñu borom mooy maye yaa jàppale moo fi ne ñun duñ dara amuñu dara mënuñu dara mais dañoo déggal suñu ay mag tarbiyu suñu ay mag respecté suñu ay mag luñ am si làmb mérite nañ ko ak seen naa xam kii suñu lépp la moo ñu juddulu si koñ bi macha allah moo ñu juddulu si koñ bi fii billaay wallaay taala macha allah am na solo kon yaakaar naa permis le mot de la fin pour moom yaakaar naa lan ngay wax Talfa génnoon nga wax nga ak moom lan nga koy mujj a wax comme que nee nga bu dul woon doo génnaat lan ngay wax Talfa àdduna lay déglu rawatina sa ay supporters. waaw Talfa lu ma koy wax mooy maanaam di ko wax mu waaj rek waaw parce que instant mu wax jeex na quoi yaa ngi gis di dafa mënul ñàkk rek sama rek def benn affaire ma génn si xam nga mënul ñàkk quoi ba pare di lancer waat di lancer waat message supporter am di leen wax non violence li mooy làmb quoi ba ki dem sama benn booy mboto la yore def sama photo si mbotoom booy sànni ko ay xeer xam nga toj para bi si mbotoom xam nga loolu lépp jaru ko quoi waaw lu ñoo far maag Talfa ñooy mente xaalis booy bi taxaw ñu passé la dëkk sama nit la yaa ngi gis ñu ñoo far ñu ñooy mente xaalis man ak moom maa ko mën a may 100 millions moom mën a may 50 millions si biir géej man ak moom ñoo jëflante mën nañ jaay làmb def lépp waaw mais dal jàmm rek am na moom gém bi ma wax moom man nangul naa ko loolu mais bu jour làmb jaan dama koy noonu dama koy récupérer lépp xotti si moom moom dama ne ko moom dama bëgg moom makan dama bëgg moom makan mbeng moom su bëggee bu defal trophée gamer bi joxoo ko su ñëwee man nangu ko si moom man nangu gém bi si moom Talfa laa lay wax de damay nangu gém bi si moom li mu def bëri dem ba armée sama benn morom du ma yeb parce que Seydina Mouhamed say morom daal duñ toog sama kaw ñoom ëppluñu ma dara du laroos du doole du bëree du caay-caay du fit du mbooloo du dara du ban film si géew parce que li fi xew yëpp maanaam suñu borom moo ne woon ay mbir la rek mënu ñàkk si yoon bi nag ñëpp si jaar kon loolu tiri nga si la soog ñëpp si jaar ay Eumeu Sène Balla Gaye Boy Niang ñëpp si jaar Ama ñëpp man maa mujjee ñëw si làmb nekk xale bu si daa nii di bëri di daan pendant 6 ans may daan dee naa mbër bu ne ama mais amul problème quoi lépp coow làmb la rek nice mais nan nga dundee loolu moment boobu parce que moment bu difficile la woon si yow ba nga déclaré sax ñu bàyyi nga làmb waaw soo gisee woon moment boobu noonu tey moment bu difficile la woon tey maa defet neexul parce que li ko suñu nga dafa bëri waaw nongoloo nee na bu ndaanaan daanoo foofu coow lu bëri waaw ñaamu ndaw moo daanu faaw nit ñi wax faaw nit ñi këtt bi parce que yaakaaru géejawaay moo daanu yaa ngi dégg loolu mënuñu ñàkk quoi dañuy xool li nga xamante ni maam loolu nit ñi di wax ak li si ne ñu jël lu si toolu jël li si baax téye ko lu si bon ñu génnee ko permis nee na ba xam ñaar bu ndaw mi taxaw xam nga li ko daan ak liggéey nga si loolu la daan ba ëllëg du la dalati yàkkamti rek bëgg sama supporter teel leen libéré rek parce que loolu laa xam ak maaman waaw ak noosam boobu parce que li may liggéeyee la waaw mais damay jël loolu lépp tëkkoon la su ma ñëwee indi sama xel indi dal indi teey macha allah yaa ngi dégg waa Géejawaay dañ defoon combat bi ñëpp xale ndaw yi ñu ko bëgg def nga def bi ngay dem yaa ko tey wala waaw bu may dem pourtant nag tey dafa te ñëw rek defet bu ñëwee kenn du gis li nga def si biir bëri laa daanoo dañoo bëre man ak moom léetoo mu cokkaas ma dóor ko góos mu dóor ma coup pire bi mbal ma sàcc ko mais moo ko sàccee ama neex dafa jël bopp kii yow loxoom bi dugal ko sama génnee ma loxo bi la dugal fii si mbagg bi génnee ma nii ràcc ma jàll si bëri laa daanoo li ma ko bëggoon def tey yow maanaam yow bu jàlloon àdduna tam ma dem macha allah soo xoolee bulon noonu laa ko daanee addu bulon noonu laa ko songee Boursi ni naa ko songee mais defet mooy ñëw waaw sama rakk jaa ngi nii ba bàyyi ko bu sànni si ay kàddu balaa kii di sànni kàddu waaw non dama bëggoon laaj leen rek gis nga gars yi ni nga pardonné ci Zarko nga jël ci Talfa nga xam ne combat bi fu mu toll ci yow ak fu mu toll waat importance combat parce que loolu soo gisee tey man maanaam sama début moo demuma ay defet
sama commencement la man laa wane. waaw daan rek. di daan su ma demee ba tolluwaay waaye xam nañ lii daan ñaaw ndaw ni suñu borom la. ak war a daanu mais sama supporter xam nañ ma man ñu ma bëgg xam nañ ma. man mënu ma daanu xëy jaay ñëwaat am làmb jaay ay 10 millions billets. incha allah léegi li tax nga jël Talfa daa am loo yaa ngi dégg waaw samay morom ñoom ñu ma daan samay compte banque lañ ñoom ñëpp. micro ngay waxee de. samay compte banque lañ ñoom ñëpp samay compte banque lañ ku si nee taw xaaral nga sa wàll. maa ngi si xale yi léegi maa ngi wax si booy yi. bëreeg booy yi. maanaam yow see bëreeg mag ñi. yaa ngi mobilisé yaa yor promo yaa yor lépp. booy bëreeg booy yi da ngay am xaalis. lamb ji du am benn pression du am dara. promoteur bi gis boppam. yaa ngi gis combat bi du ma toog sax xam nga di nuyu tam sama père. ku mën yéen ñaar. waaw fuuf maa amoon fuuf. dama la ne dama ko bàyyi ku mën. yaa ko mën. mu la yaat loolu mu wax loolu. ñaar yaa Talfa ku mën. Abdoulaye Diop xaas maa ngi koy nuyu bu baax sama père yaa ngi dégg di nuyu sama sponsor tap seen. waaw tap seen. xam nga di nuyu ñëpp waa si bet xam nga di nuyu tam di nuyu Makan xam nga di nuyu sama papa Abdoulaye Ndiaye waa jàmbaar la sama carrière mi ngi ciy gérer lu garaaw a garaaw lépp lu ménager wa defal doomam mbër ñun moo koy defal waaw mënu ma wax quoi si moom yàlla baax na ko borom bis bee ngi nii. waaw xaar balaa bis boobu dafa wax ci waxi combat bi. waaw. xale la. te ñi ko daan. war nañ koo mën a daan. ndax ay magam lanu ñoo ko jir su làmb ñooñu ba mu bëri moom bëriwul. boobu ma ngay raam. tey su yàlla defee. tey ba mu egsi fii di bëreeg ay magam loolu sant yàlla ñu dañ koy sant yàlla. dëgg la. tey moromam daanu ko de ay magam ñoo ko daan. macha allah te ñi ko daan war nañ koo daan. nee naa la dëgg am na wax bu mu wax fii sànq nee naa la géejewaay ragal dëkk fii. géejewaay ragal dëkk fii. daw yi ndax léeg-léeg da nga dégg ay nit ñuy wax naan dafa ragal man d'accorduma ku xamul nag xamul. ku dugul ci biir géew bi toog ci tuusal lu la neex nga wax. waaye dugg géew bi ñun ñu ko ñam xam ko xam nan lay nekk ci digg géew ba ku xamul nag xamul mun nga toog tuusi mu ñëw bëree daanu nga ne dafa ragal fekk xamoo waaye nag li ci kanam raw li bët. du moromam lay dajal du moromam lay dajal du moromam lay dajal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm man musuma bañ a wàcc parce que Cheikh Ahmadou Bamba ñëw naa maa nga fa ah waaw non dëgg la sama kanam la juddoo xale la te am na lu naroon xew nga wañ la ko. dëgg la mooy li ma la wax loolu moo wax rek dama ne la fii ragal dëgg fi gis nga Bou Siteu mi dama leen di wax comme li may wax ci moom rek laay wax ci Bou Siteu xam nga léeg-léeg kaf gi day bëri xob yi bëri nga ne ay comédien lan fekk demewul noonu gis nga moom mi champion la ndaanaan la te fit ci moom la dëppee du ragal fit ci moom la dëppee du ragal Bou Siteu mi fit ci moom la dëppee du ragal yàllaa ko dimbali waaye Bou Siteu mën nañoo wax ñoo nga naan Bou Siteu leneen ak leneen moom it yàllaa ko dimbali ba mu tourné waaw bandi piir waaw bandi piir foo ko gis ay arme lay doxal kon xam ngeen du ragal firi jaasi ku ko xamul nag xamul waaw léegi yàlla ci yàlla kii waaw ñu wax xuja laay ñëw kii suma doom la kii dafa wax ci lu ci moom loo xamee ni loolu mu wax nii rek la war a taxawoo fa mu jaar xujja la ñoom ñaar ñoo màggandoo ñoo yarandoo màggandoo ak ay xaritu xujja kenn ki démb lañ ko doon takk di ko ñaanal yàlla na sëy bi barkeel comprendre kii du am combat ñu leen di moom mu leen di ketal ñu leen di ketal di dagg ay billets di def seen hôtesse tey kii su mu ubbi lu mel nii biir Géejawaay moom nii mu taxawoo rek la war a mën a taxawoo nii mu taxawoo rek la mën a taxawoo ñuy gërëm tamit jëkkëram bu baax a baax muy xaadim fii ñu tuddee ko kër xaadim bikit tey mu nekk xale bu am jom liggéey la xam moom mi man sama doom la Modou Diouf ay temps daa nga ma wax naan ma xale bi nekk ci live bi da ngay nekk ci live bi di ko jaayal dama lan laa la wax dama lay woo naan di ko jaayal saag yi kon xam nga ni yàgg naa liggéey kii liggéey la xam jëkkëram da koo fekk ci liggéey waaw wax nga ma nga ma soo jógee naan sa doom la sama doom la sama doom damaa bëgg xale bu am jom xale bu nangoo liggéey lii rek laa ko doon ñaanal mu toog fi ñu ko toogloo ba yàlla def borom këram ñëw takk ko comprendre nga borom këram fekk ko ci muy liggéey voilà waaw comprendre nga waaw yaa ngi may déglu borom këram ñëw fekk ko muy liggéey mu nekk ci liggéey mu ñëw taxaw ko jàppale ko dooleel ko kon nag loolu dañ koy sant yàlla su ubbee lu mel nii biir Géejawaay nii rek lañu mën a taxawoo ndax ñun dañoo bëgg xale bu am jom muy xale bu am jom bu nangoo liggéey fii loo bëgg jaratul ngay dem Ndakaaru Njaay ñëwal fii ci Géejawaay en face Bara Gaye King Oil ci wetu Biros Doore bi mi ngi loo bëgg am na fi parfum diw greffage sac lépp
ay bagage sam sii nag fu ne lay jógee mu nekk xale bu am jom dama koy ñaanal yàlla lafal ko cat loolu rek laa koy ñaanal ndax xale bu nangoo liggéey la sama doom la nag yal na la yàlla lafal cat yal na la yàlla lafal cat dëkk bi daal lu waay bëgg ci géej wa ñëw am important lu ma war a wax mais li ñu may xujj rek mu am ñaari mu sànni si 2 mois ñu ngi lay nuyu àddina ngi lay dégg maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen fay aussi di war a kontaan naa trop ci taxawaay bi ko dëgg fa yàlla bu ma posé question rek du dem lan moo la poussé lan moo la inspiré à ce point nga créé li mel waaw ay xale lañu ñu toll si suñu dugg ndaw war a ñafe suñu live amal suñu bopp moom am na ñu si jàpp am na ñu si jàpp am nañ si am na ñu si jàpp ñu si jàpp fii am na ñu si jàpp sama jëkkër seetaanu ma benn yoon lépp moom la ndax su ma ko neexoon ma commencé fii mu toog banque toog di ma seetaan waaye seetaanu ma si dara si lu ma nekk mi ngi si lu ma neex na ko lu ma bëgg mi ngi si aw ma fayam yàlla rek laa koy bàyyeel fam la fekk la nag fam la fekk daf laa fekk ñu liggéey moo tax toog sa pooju ndey looloo tax mais tey li ñu wax nee na milieu bi nga dugg bi soo bi jugé am jigéen ñi defante yi sànni de affaire yenn affaire extra est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu kii am na bàyyi si maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax waaye yàlla lañ yaakaar daal ñu bàyyi lépp si loxo yàlla sa papa ngi nii nee na wax yi ngay jaay ñu ngi jaay ay cheveux sac dàll parfum marque parfum Sambour parfum classe et tout lépp daal ak soxla jigéen góor greffage lépp tout loolu bëgg ba prix kii na rek abordable la ñu am lu waaye am boo ñëwee jënd ku bëgg prix en gros ku bëgg prix en gros aussi ñu ku bëgg prix en gros tam soo ñëwee mu jaay la ku bëgg a ñëw boo fekkee parcelle nga jógee soo ñëwee ba ci stade bi boo ñëwee ba si Biros Doré bi lignement Biros Doré bi rek si SDE bi ñoo jàkkaarloo numéro bi ñaata la numéro bi mi ngi nekk 77 585 70 30 dolli waatal 77 027 07 07 fu waay nekk ñu livré la 77 027 27 27 585 70 30 macha allah li ñu sa doom ji ku koy jéem a gor noo koy def laa ilaha illallah laa ilaha illallah dootoo ko defati billaahi dootoo ko defati lépp lu ñu wax si man rek si ñoom la nekk kii daf maa bëggal boppam billaahi wallaay si lu ma nekk mi ngi si papa lii lu ma nekk mi ngi si moo gën si man damay am problème billaahi wallaay fu ne la ma yóbbu fu ne kii tamit sama góor la man ak moom ñoo foowandoo ñoo màggandoo ñoo yarandoo li muy wax nii si man si moom la nekk sama ne daaw fa jug 24 heures sur 24 fi la daan nekk maa ko xamal léppam man la bu amoon lu ko gën a métti tàkk waxuma ko du am jàmm billaahi wallaay maa ngi leen sant am ma seen fay ñoom ñaar yal na ma leen yàlla fayal ñaa ak fédération bi ñaa ak fédération bi président des lutteurs en activité gii génn def na déclaration mu mel ne genre kii dëkk nan nga jàngatee li ñu mel waaw maanaam fédération bi dama bëgg ñu mbëri ndaw yi maanaam ñu mbëri Gris Bordeaux di démb di rafetlu si taxawaayam bu baax a baax Gris Bordeaux le grand champion di kontaan si ñu taxawee bu baax mais nekkul ne xët-xët ak coow ak yuuxu moo tax ñu am luñ bëgg tey lu Gris Bordeaux wax rek moom wàllam wéy na ba pare comprendre nga wax na lu nice nit ñi nga xamante ni ñoo fi nekk booy ndey nekk seen talent yi joo war a booloo parce que ñoo fi nekkoon naan jeunesse bi la ñuy topp xulóowu ni xeexuñu mais fédération bi nañ ñu won ay argument nañ ñu won table ba ñu maquette bi nañu lii moo si nekk point bi mooy bu mbër bi point bi mooy manager bi point bi mooy bu diw ñun ba ñu fédération quoi parce que ba ñu fédération bu pare tam fédération bi tam mën nañu indil tam lépp bu ñuy wax fédération rek indi ñu waa Orange accompagnement ñu Orange day gënee fi ay milliards par heure day gënee Sénégal ay millions par heure mais dafa war a dugg si lamb force parce que man maa ngi ni plus 8 France laa yore moom laay kontoo kenn noonu expression tigo dañoo war a ñëw dugg si lamb sponsor mais ñoom fédération bi dañu teg ay tegal ñu argument war ñu programme bi lii ba pare ñu mbëri ñu bañ a bàyyi tayal ñun mbëri ñu bañ a bàyyi tëdd rek non lii garaawul tayal ñu ànd si Gris Bordeaux suñu mag mais def ko ci teey ci yar ak ci teggin parce que Sonko ba mu ñëwee moom Diomaye dañoo war seen programme nañ ñoom ñu lañ bëgg mais ñun ba ñu ko teg si code nañ ñu war seen programme ñoom dañu fédération bi lay doxee ak nii ak nii ak nii ak nii parce que ay xale lañu lamb jeunesse bi moo si ëpp dañu ñoo taxawoon daan ñun jeunesse bi Sonko la ñuy topp man damaa riwut lamb yi rek mais man damaa taxaw sama Instagram taxawoon lépp
fësal Sonko fépp parce que maam Thierno borom daal mais nañuy wax luñ bëgg su boobaa ñun luñu arrangé wu ñun booy ñu arrangé wu dafa leen ñii ak ñii ak ñii ñun ñëpp ñu booloo ànd nekk benn su mënee gis Ousmane Sonko wala président dem mu defal parce que ay doomu dëkk bi lañ dañuy teewal dëkk bi dégg nga ma ñun lu ñuy liggéey yóbbuñu ko Europe ñu si biir dëkk bi fi la des yaa ngi dégg man daal loolu laa amoon lu ma ci sa lu ma ci lancé def ko ci yar ak dal ak teggin bañ a am dépassé bañ a am dara kontaan naa si waaw